non kii sama mag la sama xarit la moom te vraiment man ak moom démb la woon te nit ku baax la maa ngi lay gërëm grand. mais Gayn welcome doxantul bu baax di jàmm rek yal na yàlla dolli jàmm on parlera oui quand tu veux c'est des enjeux qui dépassent même nos ambitions mais on en discutera. Ok. On discute avec les gars après. Monsieur le ministre. mais maa ngi leen di fay. alors ci doxantu Barthélemy bi. mais rafet na ñun ay doomi Ndakaaru lañ ñun ñëpp Barthélemy xam na Médina yàgg na fi dugg par pur hasard ñu tase muy def doxantu nemmeeku te nit nag booy nemmeeku di doxantu foo am mbokk nga koy def foo am ay am di jàmm nga koy def foo am ay xame nga koy def donc ñu ngi koy wax bienvenue à la Médina doxantul jàmm rek et puis moom mbokk yi yàlla na yàlla def jàmm voilà.